asalaamaaleykum chers internautes yéen ñuy suivre seen site bi di Sénégal Web tey ñu ngi fii ci bis bi nga xamante ne moom mooy bisu Dame Mbaye nekk un grand artiste dëkk fii ci Mbacké tey ñu ñëw ci bis bi fekk fa ay moromu artiste am kii mooy Djily Ndongo Lo nekk xale macha allah bu mën a way mu nekk doomu Mbacké nekk doomu Touba ñu bëggoon a xam tey Djily lan moo la indi fi tey ci xew lan mooy sa relation ci diggante ak Dame Mbaye. waaw xew yi boo gisee ñu def ci ñun Dame Mbaye suñu grand bu baax macha allah dëkk Mbacké boole Mbacké ak Touba jàpp nañu soore bi nga xamante ni mooy ñaareelam bi di sama xarit sama jigéen ma yàgg ak moom lool muy sama jigéen bu baax fii daal képp koo xamante ni rek maanaam Touba nga dëkk wala Mbacké wala Dakar ak foo mën di nekk war ngaa mën a fekk si Dame Mbaye ndax Dame Mbaye defal na lu la nit teewoon na ku ne defal na ku ne lu baax te doomu aadama lu baax lépp loo def rek jàpp na ëllëg lu baax ngay am te Dame dafa baax day grand bu baax te daa mën a way daa mën a way pire fii ay ndaanaan na fi nekk. tamit Djily ndaanaan. non daa ma gën a nekk ndaanaan ci moom lay roy moom mooy sama grand ma wayli laa la. tey Djily lan nga nar a defal Dame Mbaye tey ci site bi. lu neex laa koy wayal lu neex laa koy wayal ci gërëm tuuti rek ci kàddu yàlla. ayca mbokk yi kooku mooy Djily Ndongo Lo di xaritu Dame Mbaye tey ñu gis tamit beneen doom beneen ndaanaan dëkk ci dëkk bi ñu bëggoon a xam sa diggante ak Dame Mbaye Xaal lan moo ko war a ba nga teew fi tey. waaw ñu ngi leen di ziar. Dame Mbaye Xaal la di suñu mag di suñu grand di suñu lépp di way lu neex macha allah borom ñaareel ak aawo Dame Mbaye Xaal la di suñu mag di suñu lépp ñu ñëw nag jàppale suñu grand mooy Dame Mbaye ñëw nag defal suñu mag Thiat Seck première partie nekkoon ci ginnaawam di ko awo bis bi nag dañuy ñaan yàlla suñ borom yàlla na xew yi doon xew yi gën a riis ci bis bi te riis na ba pare nag borom bis. mais sa digganteeg Dame Mbaye Xaal la mën nañoo xam lan moo ko waral ba nga teew fii tey. waaw sama digganteeg Dame Mbaye Xaal la damaa yoroo seen kër Baye Mbedd Mbaye bëggoon ma looloo waral man ñëw ci xew yi doon ànd ak rakam Aliou Mbaye ak Pam Mbaye ak ñoom Amadou Mbaye looloo waral ma ñëw ci bis bi te ndax baa bokk ca kër ga jëlee fa jabar muy Ndoye Moussa Ndoye sama séeri yaayu Fallou. dëgg la rafet na kon nag seetaan yéen a ko gisandoo tey bisu Dame Mbaye Xaal du yomb. waa Dame day sama doomi ndey sama càmmiñ ñu bokk askan wi te lii maa ko njëkk a tëgg mu wuy suma muy nit ku baax ku yàlla baaxal yàlla na ko yàlla lafal cet. mais sa vers Sénégal nga def da mbaa xeeboo. ah merci beaucoup kii madame Thioub la moo def lii xeebuma ci dara tubaarkàlla. mais li nga sañ sa lan la soxla. ah xanaa tendance xaali gay génn fii rek xaali gay sama. waaw ayca soxna si ñu ngi lay ziar ñu gis nga def sa rouge bu rafet ñu la bëggoon a laaj tey ji sa diggante ak Dame Mbaye Xaal lan moo waral tey nga def sa sañ sa ñëw teew ci bisu Dame Mbaye. ñu jàppale Dame Mbaye rek. xale bu jigéen mbaa li nga sañ sa xeeboo. déedéet xeebu moo ko léegi. lan moo waral sa teewaay bi. ah ñoom ñaar ñëpp a baax rek Soda baax na Dame baax na macha allah Dame sama nit la wax dëgg yàlla sama xarit la wasalaam. mais daa mel ni moof nga def de. waa gis nga xeebu moo ko de. xeeboo li nga sol. déedéet xeebu moo ko de. est-ce que xam nga sa teer na. laay mbaw ngaa la musuma na. mais kon yàgg Dame Mbaye ba fajar naa. waaw. waaw dafa leer soxna yi daa mel ni Fallou sunu mbokk lañ fi fekk muy Ami Ndiaye ku ne xam ko Ami ci info réew mi ku ne xam ko Ami ci Sénégal waaye ku ne xam ko Ami ci Mbacké ñu bëggoon a xam Ami sa diggante ak Dame Mbaye Xaal nu mu demee ba tey nga def sa dérangement ak sa déplacement def sa grand boobu ñëw teew ci bis. waaw maa ngi leen di nuyu yéen waa Sénégal wépp samay naw la ngeen tey nag Dame Mbaye Xaal la moo xewle sama xarit la sama càmmi muy ku baax gi bi mu amee bisam nag na ma soxla naa la ci bëgg naa waa info réew mi teew
sa xam nga ne info réew mi moom fépp xeetu baax fa mu nekk rek maa nga fa waaye yéen maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di gis seen liggéey nee naa leen yéen a mujj a judd gën a baax niw leen kenn bon leen yéen waa Sénégal yëpp maa ngi seen kanam maa ngi seen ginnaaw mais Amy Ndiaye li nga grand bu baax xeeboo waa gis nga maa xale bi xew ci jamono waaw dafa leer gis nañu waa info réew mi ñëw def déplacement ak dérangement tey jii daa mel ni yéen ak Dame am ngeen relation bu sérieux mënul ñàkk ndax Dame Mbaye suñu càmmiñ la nit ku baax la dañu ko ji xam nga ne guddi na ci terrain bi la ñu yenn suba ba ngoon waaye dañu jaay suñuy nelaw ñëw ci bisu Dame Mbaye xaal la waaw lii day wan ne animateur mënu dem bàyyi artiste waaye artiste mënu dem tamit bàyyi animateur wér na xale bu jóge bi xale bi xew ci jamono macha allah waaw dafa leer kooku mooy Amy Ndiaye borom info réew mi yo kese mo ak da mi di do ma yaayu Aliou Mbaye
yaayu Aliou Mbaye yaayu Aliou Mbaye yaayu Pam Mbaye yaayu Fallou Mbaye yaayu Caat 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 Seck Aliou Mbaye ma way rek yaay di nga gudd fan di nga am téeméeri at guddal fan ba mu neex Alaaji Mbedd Mbaye gërëm na la Alaaji Mbedd Mbaye toggal na ko ci bu jël Penda Mbaye commencé dama daa ak si loxo ba lax sama yaay jaa ngi ni yaayu Aliou Mbaye ak Pam Mbaye ak Fallou Mbaye Rama ay waay maa ngi ñëw ci yow bay di mi dama ko waylu ne Aliou Mbaye bay di Mbaye jigéenu Aliou Mbaye jigéenu Pam Mbaye jigéenu Fallou Mbaye jigéenu Caat Mbaye léegi may Caat Mbaye loolu Alaaji Mustafa Mbaye di woowe bàcc ma samba borom Tamba bay di Mbaye bay di Mbaye bay di Mbaye ajatu mam sayay sayay bay di Mbaye ajatu mam sayay sayay bay di Mbaye ajatu mam sayay sayay bay di Mbaye ñi ramay say jalama Yeah.